بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. bokki jullit yi way bëgg alxuraan yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen ndokkeel ci jotaay bu bàgg bii nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko tudde toolu dëru aljanna. toolu dëru aljanna digal nu it saa buñ ko robbee nañu dugg te xewlu. ida marartum bi riyaadil jannati fartau qaalu ya rasul allah wa ma riyaadul janna qaala xilaqu zikr wa afdalu zikri kitaabillahi. kon ñu ngi ndokkeel bu baax bokk yi yàlla jox cër bu réy bii ñu teew ci jotaay bu mag bii. li ñu fi roote ciw yiw yal nañ ko muurloo. di ndokkeel bu baax di ziyaar bu baax suñu xarit suñu wëllëre suñu àndandoo ci waar wi Cheikh Hamdul Moustapha Diop al muallim al xabiir al abqari ki jàngal kuy wax di jàngal ku waxul. yal na yàlla yokk saw fan lool te def ci barke lool te àggale sa sëpp liggéey ci waar wii defal ko sa bokk yu baax yi nga langal di ay jàngalekat ci daara ji di ay jàngalekat ci bitti daara ji te waxtu wu nekk ñu lang ak yow foo jëm fu nekk ci liggéey bi rekk bu ñu geesoo gis leen ñoom ñëpp yal na yàlla àggale seen liggéey te defal leen barke. waxtu bi xat na waaye suñ boroom dafa am lu mu wax. qaala taala fi muxkami tanzilih baada audu billahi min alsheytaani irrajim inna naxnu nazalna aldikr wa inna lahu la xaafizun. mu wax ne nun yàlla nun tigi ñoo wàcce alquran waaye nun yàlla tigi it ñoo koy wut. ni ko suñ boroom waxe ci alquran ci waxinam wax mënee su ko firi nun ci suñu làkk waaye loolu yi ma wax moom la junj. nun yàlla tigi ñoo wàcc alquran te nun yàlla tigi ñooy ki koy wattu. kon suñu boroom moo wàcc téereem bi ci coobareem ngir yërmaaday jaam yi. bi ci desit mooy ki warlu ak wattoom. bi mu warloo ak wattoom sàkk na ay jumtuwaay ci kaw suuf yoo xam ne ci seen loxo la ko teg ñuy àggale nammeelam googu di dogalam googu te mooy téere bi nekk fi ba mu koy soob. ñooñu mu sàkk ñu koy wattu muy nit ñi koy jàng ak di ko jàngale. muy barab yi nga xam ne ñoom la sàkk ci kaw suuf ñu ko fay jàng ak di ko fa jàngale. nga xam ne yoon sallallahu alayhi wa sallam nee na tataraa li ahli sama kama tataraa an nujumu li ahli al ard. nee na waa asamaan bu ñuy xool suuf barab yi jànge alxuraan dañ koy séen benn par benn mu leer naññ ni nga xam ne waa suuf buñ téemee buñ xoolee asamaan guddi di seen biddiw yi mu leer naññ. mu sàkkit ay xalaat ak pexe yoo xam ne dañ koy dimbandikoo ba wattu gi mën a am. kon sàkk aw nit wu koy jàng ka jàngale, sàkk ay barab muy këggu yi nga xam ne fi lay sàmme téereem bi,
ñu koy jàng ka jàngale waaye sàkkit ay moyens ay pexe ay tëralin yoo xam ne da koo def ci nit ñi ngir ñu di ko sàmme téere bi bokk yi may wax ne daara ci boppam dinaa ko faral di wax daara ci boppam bokk yi ay problème am ay jafe-jafeem seeni solution mi ngi ci ñetti force ma bëgg képp ku fi teew mu bàyyi ko xel ab jaam baraana muy dëkk yàlla ay loxoom daan ko yaa rabbi may ma yaa rabbi may ma fekk lam koy may sànni na ko bu yàgg ci ay tànkam waaye suñ borom dafa diiñ du ne mukk sëggal for teewlul ba bu la ko mayee nga xam ne may na la ko yaa ca des sam xel ak sa yitte may wax ne jafe-jafe yi daara problème yi daara solution yi mooy li koy régler mi ngi ci buntu daara ji wala nga ne mi ngi ci biir daara ji des na nag waa daara ci seen bopp jugaat organiser wu planifier nos yooyu nga xam ne ci la lii régler solution yi lii régler problème yi nekk ma tudde ko tanzimatun salaas fi xidmati daaraat tanzimatun salaas fi xidmati daaraat suñ borom mi warlu wattu gi moo ko wàcc ci jamono ngir mu ñu jëfandikoo ko wattu téere wattu daara yi mu ñetti force benn force bi moom lay tudde al awliya ndeyi daara yi ne ci ak bàyyi daara yi bi des mooy maanaam alxirijuun ñi génn ci daara yi bi des mooy société bi nga xam ne moo wër daara ji di milieu bi daara ji nekk ñetti force nga nii yoo xam ne buñ ci dellusee te nos ko te jëfandikoo ko suñuy problème dootuñu xaar kenn kuy génn ci biti ngir ñëw rek la ko gis nga ñetti force yi di parents yi jur donga yi ndey ak i bàyyi di ay ndeyi daara ak i bàyyi daara ak ñi génn ci daara ñi génn ci daara du ko fa mokkale alxuraan mooy ku fa fere ijji wala ko fa yendu genn bëccëg ak société bi nga xam ne ñoo uuf daara ji di tibb di yóbbu di ko dimbale ci cet di jur di ko jox ma wax ne am na ñeenti melokaan yoo xam ne daje na ci ñetti force yi te ñeenti melokaan yooyu kuréel gum daje ci moom loo bëgg a def mën nga koo def ci sottal projet àggale ko ñeenti melokaan yi bi njëkk mooy al asala ñetti kuréel yi seetlu ko bu baax benn bu ci nekk dafa originel ci daara ji dafa dugganteeg daara ji ba nga wax ne daara ji moo ko produire daara ji moo ko génne moom it ba tey it moo génne daara ji da nga ci fekk kon al asala te lu am solo ci kuréel te mooy lu originel ci daara biñ des mooy maanaam at tajaddud force la boo xam ne benn bu ci nekk mën nay bees de beesaat di yokk ndax fii nga xam ne daaraa ngi liggéey bi mu war a liggéey mi ngi am ay parents kon ndey daara ak bàyyi daara moom du fa jóg fii daaraa ngi liggéey mi ngi am ñu ciy génne ñu fa mas dañ faa jaar ji ca génne kon bokk na ci seeni melokaan seen force mooy mën a tajaddud de bees ak a beesaat bi ko ñetteel mooy al ixtisaabiya mooy kuréel yi li lëkkaleeg daara ji dafa jéggi ay intérêt matériel ruux moo leen lëkkale pas-pas moo leen lëkkale ndax téere bi suñ borom bi moo leen boole te téere bi kenn waxu ci kenn ko jàngal ma fay la wala yóbbu fa sa doom ma fay la nga xam ne kenn ku ne ci ñoom ñii am na gëm-gëmu de téere bii daara ji da cee war a def ngir jaamu yàlla kooku daaraa ko am ci nit ñi ci façon boo xam ne amul benn force bu ko amee ci nit ñi maanaam waajtaay ngir def ci fab sa ñaq def ko ci daara amul beneen projet ci kaw su boo am na boobu sens
bi ko ñeenteel mooy al istimrariya am na doole yi continuité mooy waxtu nekk muy continuité du tas fi nga xam ne daara ji mi ngi liggéey kon fi daaraa ngi liggéey ñetti kuréelam yii da nga ci fekk al asala muy lu original loo xam jógewul ci bitti ñëw di intervenir ci daara ji wa illa dafa nampal daara ji nampal ko li nga dafa jur daara ji jur ko kon lu original biñ des mooy maanaam tajaddut waxtu nekk mën nay bees di yees ndax waajur wu andi sa doom yokku ci kuréel bi donga bu génn yokku ci kuréel bi askan wi nga xam ne it mi ngi fi moom it di ami doom di njaboot di jur di jox daara ji jàngal leen ko delloo moom it waxtu wu nekk mi ngi bees bi des mooy maanaam al ihtisabiya mooy xol yooyu yi ko séq yépp suñu borom def na ci ñoom waajtaayu ñu liggéey ngir yàlla ci téeréem bii nga xam daf leen ko dénk te di leen ko laaj wa sawfa tasaluun la waxoon bi ko ñeenteel mooy al istimraar man di continuer bañ a jeex bépp kuréel boo xam nag yaa ngi yëngu ci mbir te ñeenti xasaais yii ñeenti melokaan yi daje ci yow lu nekk mën nga koo def fu nekk mën nga faa yegg ndegam nga xam ne xusnu taxtiit te mooy planification bu baax organisation bu baax mi ngi lay gunge di la bijjanti ma gàttal ndax waxtu bi dafa xat ndax bu dee awliya yi mooy parents élèves yi ndey daara ak bàyyi daara li tax ñu am force mooy ni ma ko waxee dañoo mën di yokku waaye it képp ku fab sa doom dugal ci daara ji bëgg nga daara ji mat sëkk nekk ci condition yu mat sëkk ngir sa doom man faa nekk bëgg nga daara ji gën a rafet ci ay tabax gën a set te gën a leer ab dund gën faa am ak wér-gu-yaram gën faa am képp ku yóbbu doomam ci daara am na boobu yéene waaye du ko man mel ni moom waaye yéene na ko kon su boobaa woo ko mu ànd ak moroom ma ñuy parents d'élèves di ay ndey daara di ay bàyyi daara ndax ñaari mbir doomam ji fi nekk ci condition yu baax alxuraan ji ko yàlla dénkit mu bokk ci ni koy sàmm moo tax damay wax ne bokk na ci li daara yi war a def te organiser ko mooy bépp parent bu indi doom jox ko carte membre muy góor muy jigéen ndax am na yéene def loxoom ci daara ji ne ko fii ngay jaar moo jox ko carte membre bu dee góor mu bokk ci bàyyi daara yi bu dee jigéen bokk ci ndey daara yi te kooku ñu def ko obligation bi des mooy xëri joon yi képp koo xam ne jaar nga ci daara ji nga yàgg fi nga yàgg fa yàgg nga mokkal nga bañ a mokkal sama waajur danaan wax naan man alquran mi ngi tàmbalee ci fer iji képp ku jaar ci daara ja jëlee fa fer iji képp kooku membre officiel la nañ ko recruter jox ko carte membre gis nga doo bàyyi duñu bàyyi ba gone yi dem ba màgg tasaaroo seen xel dellu si ci daara ji déedéet waxtu wu nekk ñi nga xam ne ngi ci sana axira at mu mujj bi kuréelu ñi génn ci daara ji nañu tase ak ñoom di leen tawiya di leen wax liggéey bi di leen ci xiirtal di leen ko bëggaloo ñooñu bu ñu jox ni leen kuréel bi jox ay carte ñu dem kuréel yooyu nag détails yi du ma ci bëgg a sori waaye kuréel bu day am bureau boo xam ne dina am ñetti ñi coordinateur dina am ku yor wàllu communication dina am ku yor wàllu relation dina am ku yor wàllu finance ki yor relation nag moo féetewoo di recruter membre yu bees yooyu waxtu nekk ba noppi di leen topp ak fañu nekk di leen nemmiku di leen coordonner kon gis nga waaw kon ñooñu ñu gindi ci daara yi te ku génn ci daara ku nekk yëg nga ne am na loo ameel daara yi ci ay njukkal bi taalimi xarfin wahidin alf dirhami moom la Sëriñ Tuubaa waxoon wenn xaraf woo fa xamee la yeyoon mooy nga fay ci junniy dërëm kon daara toujours diggante sëriñ daara bi daara ja ak ki fi génne am nañu relation ruuxi benn alaaqa ubuwa ruuxiya bu dox seen diggante boo xam ne fii daara jaa ngi koy sàmm ma di fa des kooku kon nañ ko dugal membre officiel la ci groupe bi nga xam ne ñoo génne ci daara ji ki des mooy askan wi wër daara ji askan wu mu nekk day mel ne sabaaru dugub foo ko sëpp mu bàyyi fa njëriñ mu bàyyi fay fepp ndax askan bi ñu ngi ñëw ci daara ji di bind luy toqental di bind ay bind luy watal di wàcce lay kaamil di wàcce luy kaamil di laaj masala ci diine sëñ daara yi di jiite jàkka yi di xutba jumaa yi di tudd doom yi di bind di miiras alal yi di jubale bokk gi
di defar diggante yi bëgg a yàqu diggante njaboot ak seeni waajur mission la boo xam ne foo daara nekk fu ne mu di ko joué ca woowu askan. kon gis nga askan woowu pare nañ ci seeni xol pour daara ji ne fi continuer kon su boobaa askan woowu nañ leen organiser ñoom it ñu am niñ jàppe ci daara ji. et damay bañ a dem ci détails yi bu baax a baax waaye waxtaan woo xam fonk naa ko te bind naa ko te dinaa ko tasaare mu nekk loo xam ne it du ay liiba ki luppoon waaye boo xoolee ñetti force yi benn bu ne da ngay gis ci jamono ana lan la mën a apporter daara te am na daara yoo xam ne tey jii rappoon nañu wala ñu sànk wala ñu tas la leen yëkkati ba ca kaw mu taal leen teg leen ci yoon ñu liggéey bu rëy mooy ñu fa génne woon wala ay parents élèves wala askan wam nekk. kon incha allahu taala da ngeen ko fekk ci beneen barab boo xam ne bëgg naa sëñ daara yi daal déglu ko bu baax te bàyyi xel ne seen caabi yi régler problème mu daara suñ borom sànni na ko suñuy loxo bu yàgg li des mooy nag ñu jëfandikoo suñuy xel te organisé wu. maa nga yem foofu bokk yi di gërëm ñëpp di sant ñëpp di leen ndokkeel sama bokk yu baax yi ci taabal ji wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. macha allah. barakallahu fi Sëriñ Moustapha Diop ci waxtaan bu am solo yi nga xam